bismillaahi rahmaani rahiim ma fas ko yéene muslu saytaane rajiim Seex Ibra yaa wane siraatal mustaqiim ilal jinaani laay yàlla mooy kariim Seex Ibra Faal yaa xar sunu xoli def ci liimaan yàlla la baaxe def la ngay xutbu zamaan Seex Ibra yow ku la gëmul ba faatu yawmal qiyaam du tabbi aljannaatu Seex Ibra Faal sant la war na bada ta sant Seexu Bamba ak Muhammada yàlla gërëm na la ba jox la sañ-sañ ngay fal di folle ku la neex jar nga kañ Seex Ibra Faal yaa gis la bur laq ca lawhil mahfuus ak lawhil maknuuni yow toloonoos yow mi fanaane mulku mbaate malakoot fajal suni aajo yaay boroomi mboot Seex Ibra Faal yaay ñag bi Seexu Bamba ñag murid yi waaju la ñàkk yàqu yaa moom ruuyin yaa man rijaalu laahi ay fanaane ca pey yàlla yay durus Quraani yow la Sëriñ Tuuba tànn def la jawrin àddina ak alaaxira ku lay bañ yow la ñu jébbal sunu mbir ca bis ba faral suni bàkkaar tawannu Bamba am yàlla moo gën am leneen lu dul moom moo tax nga am yàlla andil nu ay koom Seex Ibra Faal am nga maqaama yaay borom teraanga kenn waru la bañ yow amoo yaraanga Seex Ibra Faal am nga yàlla ak yoneen bi ak sëriñ bi am nga yu baax yi doore ñëw ci dun bi aljana yàkkamti na la ak sa waa kër yawmal qiyaamati sëriñ bi yaay mbër Seex Ibra Faal amoo moroom waaju la weddi alko yawmal qiyaamati dawal nga tuub ko xettali mboolem kuy julli Seex Ibra Faal moo tax nga ñëw jamono yow yamook dara xal nga yoon wu leer ba diine am ndam ku tala julle ka werdu war na la gëm xemmeem la moo tax ma doon sa Baay Faal faw ci baatin lampu yaa nuy suturaal Seex Ibra Faal xam naa ne yaa tax ba murid yi jariñu ci Seexu Bamba ña la jiitu xamunu xéewal gi tuuru na ta dootul jeexati ku lekk naan ba mandi war koo santate xatal nga say noon ku la bañ du yaatu ci àdduna ba keroog muy faatu xalilullahi ay xaritub yàlla ka seydina doom jadi Ismaila ëllëg la mbir yëpp di leer ñu xam la waaju la gantu xam ne yàlla buur la añaan dafay lekk lu baax ne sawara di lekk mat soppu naa Seex Ibra amaana way weddi ko ngir aw jàngam te ku ko sut jeblu li doy naa gëm iyaaka yow rek a fi feeñal xar baax boole ngëneel yëpp tasal lu ni daax bu Bamba doon rasulullahi sarmada ngay Babakar Sadiq Rafiqu Ahmada budul ko nag yow Bamba reer ñu ñàkk àddina ak alaaxira kenn du jekk budul ko nag yow ñu torox ci duniya ngir dunu xam yàlla ba daw yu bon ya baddil nu yërmande xéewal ci Sénégal ak jàmmu amin ci barkeb Lamp Faal raamal la war na képp koy wut yàlla mbaate rasuulu alayhi salla raxas nga sunu xol def ci leer ñu mandi Seex Ibra Faal adduna yaa nuy gindi rammu kuy julit jàmbaar nga àggale ñu bàjjo mbër nga rafet nga ab liggéey ba wuy ji sa borom Seex Ibra Faal giñ naa ne yow amoo morom atte ya doo ca bokk yaak sa waa kër nang ñu ca boole lem du feewook suukar Seex Ibra Faal àgg nga rëkk wannu yoon wi taxa dem ci yàlla kon wàcc nga fii doy naayam am na lu war Baay Faal te muy diglu ndigal bàyyi tere ku sax ci lii duñ la mbugal àjjana néeg la buñ tëj déglu ndigal bàyyi tere caabi ja Seex Ibrahima xéewal ëllëg lu waay ñàkk na yedd boppam leeral nga say mbir ku gumbaat yor noppam omman nu am nga sañ-sañub Rahmaani loo ate bur ànd ca yaa kéemaani Allah
allahu akbar yàlla moo la jox lii ku la gëmul du am tiyaa bay julli addi maam Cheikh Ibrahima Fall